هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله ci nawet yoo xam ne dañuy am nañ jël dog bi ma leen di jox muy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min as-salimin laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min as-salimin dégg nga 111 maanaam 111 boo ko mënee bëril nga def ko limu 1111 111 mooy kaaf yi 1111 mooy laa taqaf soo ko wirdaa ci début nawet bi yàlla dina la sàmm ci gàllankoor yu bari feebar yi ci nawet bi da nga ci mucc laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min as-salimin ñi nga xam ne mën nañoo bind nañ fexe ñu bind ñaari saar yi may wax lii laa fi quraysin ilaa fi rihlati as-sitaa'i wa sayfi falyabudu rabba hada al-bayt alladi at'amahum min ju'in wa amanu min xawf ñu bind itam dégg nga saaru qul a'uuzu bi rabbil falaq min sarri ma xalaqa wa min sarri qaasiqin izaa waqaba wa min sarri nafaasaati fil uqadi suñ bindee ñaari saar yooyu ba noppi bu ne ñeenti yoon baax na bu ne juróom-ñaar baax na ñu dékkandu ci ndoxam taw ñu xooj ko fexe naan ci sangu ci njaboot gi naan ci sangu ci képp ku ko def feebaru nawet bi yàlla dina la ci musal te itam nawet bi ba mu jeex jaan du la matt jaan du matt sa doom ñetteel bi ñu maye woon mooy li ñu tuddee ranu fuuf garab la boo xam ne ñii mocc jaan dañuy jël ren bi def ko sunguf mooy sunguf bi nga xam ne buñ la ko joxee nga fóon ko rek da ngay tiseelu force soo jëlee renu fuuf nga dagg ci galang boobu nga takk ko dañuy wax ne galang boobu képp ku ko takk soo juboon jaan maanaam bu jaan duggoon sa ruq wala mu jege la te yow gisoo ko yow li la koy xamal mooy da ngay toog dégg jaan ji yooxu di sap naan ceeñ du mën a demati donc nga xam ne jaan la benn nga rey ko wala nga dem bàyyi ko waaye soo koy def jaan du la matt mukk donc loolu nañ ko bàyyi xel beneen bi si des tamit ki doon laaj ci wàllu ñaan lu yàlla mënut a ñàkk nit bu xamante ñaan dana ñaan lu yàlla su amul jotu ñaan dana ñaan lu yàlla yàlla da wax ci alquran ne dégg nga walaw annahum istalamu anfusahum jaa'uuka li yastaxfirullaha wastaxfara lahum rasul la wajadullaha tawaaban rahim mu ne su fekkoon ne gars yi bi ñu amee ay bakkaar dañoo ñëw ci yow ngir sàkku nga jéggalul leen yàlla soo leen jéggaloo yàlla jéggal leen kon ku am ay jafe-jafe munoo faj sa jafe-jafe demal nga seet nitu yàlla mu faj sa jafe-jafe te it maa ngi conseillé képp ku yëngatu ci wàllu sëriñ nga bañ a lekk lu xaraam képp ku yëngatu ci wàllu sëriñ nga bañ a nax nit ñi dégg nga lekk seen alal ndax soo ko defee àq bi lay dal mun na laa lor ëllëg loraange boo xam ne doo xam fu mu jëm ak yow koy àndal ak moom ci dëgg jëflante ak moom ci dëgg loo man su la ko nit sante def ko soo ko mënut ne ko mënuma ko donc loolu mooy li gën te loolu moom mooy ngëneel tamit ñu bàyyi ko xel ndax nit dina dem ci nit la ko listixaaral ma ci kaw nitu yàlla ak nga dem ci pettaawkat ak njabarkat du benn njabarkat moom la yeneen wax ne man ataa xarraafan ku dikkal ab njabarkat mu wax la nga dëggal ko feeg ñeent fukki guddi soo jullee yàlla du ko nangu waaye nitu yàlla koo xam ne boo ko gisee di nga xam nitu yàlla la am na lu ko yàlla may nga ñëw mu defalal istixaar ci sa mbir loolu yenentoo ko digle yenent nee na benn julit bu mu dugg ci dara te defut ci istixaar ba xam ndax iw am na ci moom wala safaan am na ci moom loolu moo tax yenentu yàlla Muusa bi nga xamee ne Banu Israël am nañ problème am na kuñ rey ci famille bi bañ ko reyee xamuñ ki ko rey ñu bëgg koo xam dañoo dem seeti Muusa ne ko uddu lanaa rabbaka yubayyin lanaa gis nga istixaara nit mooy def anam bi mu koy defee mais yàlla mooy xamal nit ki maanaam tey su fekkee ne man maa koy def damay def ne allahumma inni astaqiruka fii kaza wa kaza yow yàlla diw sàngam mbiram nangam ak nangam ni ma ko yàlla di xamalee nag loolu man sama diggante ak yàlla la donc ak façon ba ma koy jaar am na koo xam ne buy nelaw ca la koy def balaa muy tëdd yàlla wan ko ci ay gént am na koo xam day toog léegi yor kurusam léegi ña la nga ne ko maa ngi tudd Ibrahima Seck sama yaay tudd Mariama Diop mu ne nii kurusam gi rakk tudd ay baat ñoo di war rakk tudd ay baat jorda dak na la yow diw sàngam nangam ak nangam moo ne ci yow nangam ak nangam mooy sa gàllankoor nangam ak nangam mooy sa sarax moytul nangam ak nangam defal nangam ak nangam lim lay wax amul benn xaraf
bu muy wax te nekkul dëgg amut sëriñ ji mi nga xam ne mooy suma sëriñ daf ma laa wax ne Habib mu ne ma yoonu istixaara bii may def mën naa teg ne képp ku ma xoolal dara ma wax la dara lu nekkul ci yow soo buggee li ma joxoon ci xaalis ma delloo la ko ba dolli la leneen dégg nga ndax la moo tax mooy doomu aadama masalan bii kenn mënu koo ñëw nga jaay ko 15 000 amul 15 000 14 doomu aadama maanaam yàlla mën na koo xamee leen lu ne ba ñëwee def dañ ko ne ko ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa ñaanal ñu sa borom mu leeralal lan la ñuy leeralal nan la ñuy def ba lii leer ci ñun bi mu demee bi mu tontoo daf leen ne seen borom nee na bu ngeen demee rey leen nag kon yow miy wax ne yow mi ñu defal istixaara ne la reyal nag wala reyal xar wala nanga nga ne loolu bokkaale la ab yenentu moom du def loo xam ne bokkaale la te yenentu moo ne bu ngeen demee rey leen nag ñu del siwaat ne ko nag bu mel nan ndax mag bu mag wala bu xale mu ne leen bu mu nekk mag bu mu nekk xale kon yow mi wax ne bu ñu la joxee xar ne la xar bu mat nanga wala nag bu mel nanga wala nangam ñu ne loolu bokkaale la loolu fu ñu ko teg ab yenentu def loolu mu jigi mu ñu ñëwaat ne waxal yàlla mu leeral ñu ndax innal baqara tasaaba aleyna mu ne leen su ngeen demee ut leen nag wu am couleur nangam kon ki la jox dégg nga couleur tamit kooka bu jox la couleur masalan dafa xam dégg nga ne couleur bi mën na cee am njëriñ te loolu du ab bokkaale yii yëpp nag soo ko boolee maanaam dina dimbale nit ki mu am ndamam biñ demee ba gis nag bi ray ko jot ci nag bi jël lenn ci nag wi dóor ko niw bi dafa dekki moo tax ma ne am na ku nekk ci jafe-jafe su xamoon ay saraxam ba def ko jafe-jafeem dëñ am na ku am feebar bu xamoon saraxam ba def ko feebaram dëñ am na ku nekk ci ay gàllankoor moo xam ngay lijjanti këyit mu të wala nga bëgg a tukki mu të wala ngay def commerce jarle tëla wala jafe-jafe gàllankoor yooyu yëpp bëri na ku koy def soo amoon ku la defal istixaara ku ko xam te teg la ci yoon nga def sarax yi yàlla dana la musal ndax boo ko defee rek yàlla ubbi bunt yooyu kon xam-xam ubbeeku na te it bunt bi ubbi nañ ko yàlla na yàlla defal ñu jàmm ak tawféex ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam naa damay jël ñi ci kaw rek su ko defee Pape Ndianko nga tàggatoo ñu tëj su ko defee numéro bi ñu ngi doon di ko dugal 513 30 02 ku ñu soxla ku nekk man nga ci jokkoo ak ñun incha allahu rabbi Pape Ndianko dana leen wax gannaaw bu ñuy tàggatoo naka la ñuy doxalee bisimilah min Abraham delsi na ci début bi ñëwaat na pour ñu ñëw ci tëj bi incha allah léegi nañ jël Seydou Mohamed borom kab bi ñëwal. salaamaaleykum. waaleykum salaam. kilifa gi ñu ngi lay ziar bu baax a baax. yàlla na nga ziar. kontaan nañ ci jërëjëf. waaw man dafa am lu ma bëggoon a laaj quoi. waaw. maanaam ku gént gis Baye Niass. waaw ndax moom nga gis jaxran wala. waaw ku gént gis Baye moom nga gis Baye ku ko gént gis moom nga gis ku gént gis yenentu moom nga gis ku gént gis Seexu Tijaan moom nga gis yenentu nee na man raani fil manaami faqad raani li anna saytaana laa yusbi'uni ku ma gis ci nelaw gis nga ma saytaan di ma niru niru Baye Niass boo géntee gis ko moom nga gis saytaan du la niru niru waaye nag gént gis Baye bokkut ak Baye gis Baye jëxëran ba tey jii am na ñuy gis Baye jëxëran jërëjëf ñëwal Baye. waay ok jërëjëf. loolu laa bëggoon a laaj. jërëjëf Baye mi ci kaw ñëwal balaa ñu tëj. waaleykum salaam Baye marhaban. waaleykum salaam. yàlla nangu ziar bisimilah. sa baat bi fooru de. jërëjëf kontaan nañ ñun tamit. amiin yaa rabbi. jaam yàlla yi képp ku si bëgg yàlla rek ku la dégg rek dina la bëgg. dafa jaam yàlla képp ku si bëgg yàlla ku la dégg dina la bëgg. Italie yow mi ne Italie di oote jarul oote c'est que boo enregistré numéro bii bi ñuy taf nii mun nga envoyé 5000 francs wii wala Orange Money boo ko envoyé baax na nga capturé ko yónnee ko nga wax sa tur ak sa turu yaay jeex na jarul ngay oote après istixaar bu pare dañ lay oo
Quelle occasion. acca Juste avant la pause. Notez cette pression. Réussi en tout cas à se défaire. waaw Et puis marquage. ñu ne képp ku bëgg yàlla rek bu la déggee rek dina la bëgg. képp ku bëgg yàlla dana ma bëgg dëgg la jërëjëf képp koo xam yàlla rek bu la déggee rek dina la bëgg. alhamdulilah parce que ki xam yàlla mooy ki nga xamante ne du farfarloo day bu déggee dëgg day xam lii dëgg la. day nangu dëgg la tant que doomu aadama mi ngi farfarloo. mi ngi gën yàlla. wallaay dëgg la parparloo bi moo bëri C'est 0-0 entre la France et la Belgique. tant que yaa ngi am koy saxal ci pays bi am keneen koy dàq. yaa ngi bokk ak yàlla. Vraiment les opportunités de Griezmann radio du drame. De Tchouaméni. wallaay dëgg De De Bruyne. Repoussé. tant que yaa ngi am koy saxal ci pays bi. Temps Mignon. La meilleure opportunité. te Moussa yaa ngi ma fekk ci ko ci ñaar waaye léegi ma pare yàlla te yàlla kenn la boo gisee ñaar yaa ngi bokkaale yàlla. La Belgique. est-ce que lay dëgg la lay dëgg la Cette équipe de France. Encore beaucoup à képp faire. ku bëgg yàlla bëgg yonent bi bëgg bàyyi ñes xam yàlla tar bi xam yàlla bu la gi dëgg ko xamagul yàlla te eggagul fi nga egg da yaakaar ne yow tar woo da yaakaar ne yow xam nga. billaahi ndeysaan jërëjëf kontaan naa bu baax jërëjëf donc comme ñu ngi ci tëj bi am na ko doon laaj tarbiyu léegi naan tarbiyu mooy lan tarbiyu lan moo tax ñuy tarbiyu lan moo tax ñu koy def tarbiyu pour gëm yàlla la pour ragal yàlla la pour gën a bëgg yàlla. lépp lu yàlla sib da nga koy sib. waaw loolu dëgg la loolu de lu wér nga wax loolu moom waxi aarif la bàyyi laa xam naa yàlla wax taalibe bàyyi laa xam naa yàlla wante man lu ma neex laay jël lu ma neexul du ma jël bu julli jotee doo mënta ne loolu mënta ne woor jotee doo woor ba pare bu ne julli nga ne julli woon naa ci ësal da ngay caaxaan kooku xamugoo yàlla. baax na jërëjëf Baye xam naa dama lay dagg ba suba bu suba ci même heure incha allah à partir de midi incha allah rabbi moom ku bëgg a dugg rek mën ngaa ñëw comme ça ma mën a jël gars yi tëj Cheikhou ñëwal tijjil sa micro ñëw yàlla defal jàmm nekk daal amin ok numéro bi moo nekk noonu mooy numéro bi ñuy dugal 513 30 02 ñi nga xam ne affaire istixaara bi moo leen intéressé wala nga bëgg maanaam leerlu ci sa mbiri turu yàlla booy liggéey ci kuruskat yi wala ñi nga xam ne dañoo am gént yu ñu bëgg ku leen ci dimbale loolu lépp danañ ko def te yàlla tax numéro bi moo nekk noonu waaw borom numéro 23 49 noonu la ku enregistré numéro bi da ngay gis whatsapp bi numéro bi am na Wave am na Orange Money 5000 francs mooy consultation bi soo ko dugalee ba noppi da nga koy capturé yónneewaat ko nga wax sa tur ak sa tur yaay incha allah fan yii yëpp nag dañoo arrêté woon liggéey bi ndax dañoo nekkoon ci tournée boo xam ne liggéeyu faydu la moo taxoon ñu arrêté woon lépp mais incha allah commencé waat nañ ku mu intéressé rek baax na ku mu intéressé wul tamit amul problème incha allah bisimilah Cheikhou ñëwal Cheikhou Niang. waaleykum salaam. yàlla na mu ziar Cheikhou. alhamdulilah. amiin yaa Voilà donc la France 2100 marqués. Alors, cher Sidi, cette première mi-temps, la France a eu 8 tirs cadrés. De l'autre côté, on a un seul, donc la domination de la France. alhamdulilah. jërëjëf xam naa raison waaye ñu ngi koy bëggee lool di kontaan. jërëjëf. yàlla na ko ziar jërëjëf.
acca benn gént waaw di dawal moto gént di ko dawal rek doon semaine bi passé dama génn toog xale bi moom jotaay bu yàgg waaw loolu moom yokkute la boo géntee toog ak ku màgg yokkute la soo géntee di dawal lu mel ni auto sécurité la bu dee lu mel ni moto maanaam benn yaa ngi def liggéey wala yaa ngi yëngatu boo xam ne na nga def attention bu baax a baax parce que maanaam mën nga cee am gàllankoor. ok Zeyda ñëwal bila kas xaw ma ñëwal yow yaa ci des ñu tëj nag du ma jëlaat keneen sinon bu fekkee dag maa bëgg a oo tamit nga oo ma ok waaw ok léegi maa ngi lay woo léegi waaw d'accord ok jërëjëf ok léegi Mina Barham ñëwal tàggatoo waaye daf maa xonjam sànq sama connexion man nga damaa gis nga daw ma ne sa connexion bi daa daw xam naa connexion baa jeex mu may sosal waa ji di ma sosal ne man dama waxal dara Seexul Xayr déedéet yow waxoo dara Seexul Xayr wax dëgg yàlla man kay ñoom taalibe gis nga ne yàbb ci sa sëriñ yow lay jaar ñoom la de man de li ma naqadi rek balaa may dee rek nga dégg ñu ne sang Njaay kilifa la Seexul Xayr kilifa la waaye seen kilifa gi mooy Baay Ñas xam ne ñoo fàtt ne ñoo ñëpp bàyyi tax ñu doo kilifa man sax kilifa la ok nga tàggatoo ñu Pape Niang tàggatoo leen ñu bàyyi ba suba parce que heure bi jot na takkusaan bi daanaka jot na te dama am ay gan. xanaa di la ñaanal yàlla. amiin amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin jërëjëf. amiin amiin yaa rabbi. yàlla yàlla koosale seen xol yi nag. amiin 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 yaa rabbi amiin jërëjëf ok Pape. waaw jërëjëf ok kon incha allah kon ba suba dëgg dama naan sëriñ bi daal di war a jël xam-xam ñëpp fott na ko waaw wax dëgg yàlla kontaan nañu bu baax wax ne xam-xam bi rafet na leer na macha allah wax ne képp koo xam ne bëgg na yàlla bëgg na yoon bëgg na Cheikh Diagne bëgg na bàyyi rek laa war a jërëjëf ok kontaan nañ bu baax ci Pape Ndianko jërëjëf kontaan nañ bu baax incha allah ñu wax tamit ne comme ñi daan seetaan live bi guddi gi man dama koy toxal maa ko def waxtu bi ci suba gi parce que li tax ma def ko it mooy dafa am ñu nekk bitim réew ñu bari dañ koy seetaan te dañ may wax na ma des fois ñoom daf leen di yàqal seen liggéey ndax am na ci ñoo xam ne dañ may continuer di ma seetaan ba fajar ñu war a dem liggéey yi buñ demee foofu mën nañoo nelaw moo tax ñu koy def waxtu bi incha allah rabbi liñ fi joxe ci xam-xam ku ci amul lu la leer mën ngaa oote ci numéro bi 513 30 02 koo xam ne itam masalan am nga loo ci bëgg a laaj mën nga koo laaj danañ ci jokkoo ak yow ñi nga xam ne wàllu istixaara bi intéressé na leen ñoom bu leen neexee jarul ñuy oote nañ envoyé consultation bi 5000 francs Wave wala Orange Money ñu capturé ko yónnee ko wax seen tur ak seen turu yaay bu subaa incha allah rabbi danañ leen oo wax leen li nga xam ne moo ci nekk ñu xam fi ñu war a teg seen tànk gannaaw loolu ñu ngi jégalu ñëpp di ñaanal jëpp jàmm ak tawféex di ñaan taalibe Baay yàlla teg leen ci yoonu njub def leen dëgg-dëgg ay taalibe Baay ndax fii Baay rek fi ne Baay mooy sëriñ bi ñëpp ay taalibe lañ bi Baay ñëwagut ñi fi doon sëriñ ci faydu bi kenn du ci woon sëriñ am na ci ñoo xam ne sax bu Baay ñëwutoon muy musiba ndax ñoom seen baay ak seen maam yi du ñoon ay sëriñ kon ki la ñëw dimbali la ba def la nga mel ni nga mel war ngaa fay naar bi xorom bi delloo at ku njukkeel googu noonu ormal ay doomam ak i taalibeem te xam ne yow taalibe dong nga jërëjëf Mawlana Cheikh al Islam wa barakatil anam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi sant di gërëm képp koo xam ne yaa ngi partagé live bi wala ñi nga xam ne itam ñu ngi
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله